بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه caaxaan baaxul moo tax ñu ni maam Ousmane jël na wérdu cheikh ndax mën nañ ko jël ca barsax jàppandi na waaw looloo tax mag ñépp ni maam Ousmane jël na tariqa cheikh ndax nit mën na ko jël ca barsax du ko wàññi dara moo tax sunu bàjjen yu baax yi sunu baay yu baax yi ku la ci masaan nuyu si demba la lay wax wallaay ndeysaan problème bu sérieux la ku la ci nuyu rek ni si demba rawatina sama bàjjenum Kolsom si demba suñu baay yi ku la ci nuyu si demba suñu bàjjen yi ku la ci nuyu si demba mag ñi ku la ci nuyu si demba parce que dañu poser problème bu sérieux mooy Maodo li mu nekk daf ko fortu walla daf ko doon ñu ni daf ko doon fortuwu ko ku gis ni mu ko amee xam ni fortuwu ko daf ko doon ñu ngi ko jëlee ci Maam Ousmane te loolu ça n'a rien à voir avec la confrérie waaw te ku ko mujj àtte sunu maam bu baax bi Alaaji Ibrahima Niass Alaaji Abdoulaye Niass wax Alaaji Ibrahima Niass wax na ma ni moom mujj àtte affaire ba won leen ni Maodo bi muy laata am cër ci tariqa bi fekk na ko mu doon Maam Ousmane ba noppi kon nag fortuwul cëram fortuwu ko moo tax rek si demb nga daan dégg bàjjen bu la nuyu ni la si demba baay bu la nuyu ni la si demba maam bu la nuyu ni la sa demba ñoom maam demba njaay ak baay ali seeg sam bàjjen ak ku la nuyu rek si demba parce que problème boobu dafa posé woon mais léegi nag tuubeen yaa ngi fii ñaay wax si Mali parce que problème bële xamuñu ko wallahi ah wallahi ah wallahi wallahi ndeysaan moo tax Maodo bi muy laata donn waa tariqa bi dafa donn papaam ba noppi Maam Ousmane moo tax bi waa gànnaar ñëwee di ndokkeel Sëriñ Babacar ñu delloo ko cër ba salilu cheikhi nuuru abihi fiihi te mooy Haj Malik wa nuuru abihi muy Maam Ousmanati Maam Demba Bunna wa murshidi ka xaali cheikhi Haj Omar Fuuti wal Gedawi Alfahim Mayoro ak Haj Omar Fuuti ka xaali cheikhi muy Alfahim Mayoro wal Gedawi Haj Omar Fuuti wa Ghalin محمد الغالي أئمة ديننا ومجدديه وأعطي من أبي العباس نورا ونور المصطفى قد يصطفي سليل الشيخ نور أبيه فيه ونور أبيه ومرشديه
كخال الشيخ والقدوي وغالب أئمة ديننا ومجددي وأعطي من أبي العباس نورا ونور المصطفى قد يصطفي من يكون فمن لم يستطع بسناه منكم سفيه يا له أو كالسفيه. kooku noonu rek la boo ko defee nag yow nga jóge fële lekk sa ceeb ba mu neex la ñëw ni da ngay hiérarchiser kër jàmbur foo ko teg bew rek bew. moo taxit tabarkalla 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 mi ngi tolloog nag dañu ñëwoon rekk gis leen nu bokk nàmp ci yonent bi ndax mooy sunu source nag wax dëgg yàlla moom rekk la noonu wax dëgg yàlla bu ko defee ci biir loolu bokk yi fi toog yépp doomu soxna lañ ku ci nekk ministre ak ku ko ci nekkul ak ñépp doomu soxna lañ loolu la yàlla dogal ci Sénégal ñii fi toog tey ay doomu soxna lañ te tabarkal la ñu ngi ci biir gouvernement bi waaye ay doomu soxna lañ ñoom xam nañu ko li ma wax xam nañu ko tabarkal la te itam ci biir loolu sama wëllëre lañ te nit nag su la yéenee jàmm ñaanal ko mu am jàmm kon nag yal na yàlla defal leen jàmm yal na yàlla taxawu leen lépp lu ngeen yéene seen bopp yéene ko réew mi yal na ko yàlla mottali ci biir loolu itam dafa am tuuti rek ndax dama soxla woon président Abdoulaye Wade ci gise liggéey waaye du gise prestige parce que yàgge nanu ko maag moom waaye gise liggéey la ñu jàppoon ko alxames te mu war a dem mu ñëw Tiwaawan àllarba ma xam nit ñi bu ñëwee fii àllarba ñu gisee alxames ñu ni nangam nangam dëgg la walla du dëgg ma ni ko kon nag reposer tuuti rek bu ma gàmmoo ba noppi ñëw mu ni waaw kay booba ma gën a wax pour wax la ni soo àndee kilifa bul fexe ba ku sew di wax ci deram dara baaxul baaxul dama nekk ci prison bi la waat naa ci yàlla ni ku jéem pour génne ma rey la parce que ci vacances laa nekkoon ma xëy rek ndeke Mamadou Dia dem na tëral ay tëralam rien que pour ma génn te man ci sama aljanna laa nekk mayit ma lànk ba tëdd ja naaju man sama kër prison la kon war naa ragal prison mu dajale sëriñ sëpp pour waxtaan ceeg ñoom ndax ñu jàppale ko ci
kii wax ba mu bëgg indi confusion mu ne xam ngeen lu xew defal leen ma fàttiyee rek te jóg dem ñu defal ko fàttiyee jóg dem mu yabal si Alaaji Mat Lamin Jéen ak Alaaji Yuusu Jóob di leen dem leen wax sama mbokk ni ko waaw ak kenn ci waa rajo bi dama dimbale rek defal ma petite déclaration ndax bu génnee ay bañ a am Alaaji Mat Lamin Jéen ñëw wax ma ko moom nag Alaaji Mat Lamin Jéen dañu meloon ni maag moom ay doomi bàjjen lañu yàlla ko dogaloon rek waaw ci jaxasoo gu mu indaale borom rajo ni ñaari baat rek ma ni ko est-ce que seetlu nga gravité li nga may laaj ma ni ko ku ñu tuumaal ba noppi te moom mooy def déclaration ma ni ko fu mu xewe ma ni ko déedéet seetlu ko rek aqliyan wa mantiqiyan ku ñu tuumaal ba noppi te moom mooy def déclaration fu ngeen ko mës a gis mu dem wax ko Mamadou Dia fekk wal joojo ngi toog wal joojo ni ko Cheikh moo wax dëgg nun ñii noo war a def déclaration waaye du moom ndeysaan ba gannaaw gi ma ñàkk pexe faf génn te gën a lu ma woon nag barke xalifa gën a lu ma woon ba ñu génnee nag Alaaji Mat Lamin Jéen ni ma man daal li ma ci xam mooy ku bari noonu dangay wattandiku génn waxtaan ma bëgg nga bàyyi waxtaan ba faw ma ni ko d'accord ñu teg ci ñetti semaine ndakaaru ku nekk jël yet wuti sa morom mu daw ñëw ni ma kaay àtte nu ma ni ko ma lànk mu ni ma dimbale ma rek defal ñu gàmm ci ndakaaru mu fay ay wi ma ni ko mënuma ko mu dem gisi jigéen ji wax ko jigéen ji ni ma demal pexe amu ci ñu def gàmmu ga ca jumaa ja tabarkalla kenn wutewu ko yàlla def ca ndam bu day na ñey wante lii nuy def dafa am ku ko moom te ki ko moom gis na ko xam na ko waaw loolu rekk a ci am solo tabarkalla ki ko moom gis na ko xam na ko bu ko defee sunu ci amee ay kilifa man dama nekk nit ñu jafe waaye dafa am baat bu ñu daje ñoom ñëpp mooy Abdoulaye Wade xolam baax te loolu yombul waaw dama koy dégg ci ñoom ñu di ko jëwee da fekk la ma ca xam sax ñoom xamuñu ko ba tax na kon nag wax ko ni ko xam nañu fu mu toll waaw di ko xam nañu fu mu toll te itam nag nous avons repris service ndax sama mbokk daayira yi ñaan nañ ma ko maa ngi négocier ak sama turandoo waaw bu ko defee rek nu liggéey mu taxaw liggéey kooku noonu rek la pouvoir nag sama turandoo nu ko tere waaye sañ nañu liggéey mais pouvoir moom daf nu ko tere mën nañ ko liggéeyal nit mais sañuñu ko liggéeyal suñu bopp moo tax rek
loolu mooy li ci nekk. ñëwut Tiwaawan bi àllarba suñu amoon séance de travail alxames àdduna tukki nañ ci wax lu ne parce que nit ñee mel noonu dañu sew voilà gis nga dem na àllarba jeudi rek mu ko woo Cheikh Tidiane nga di ko combiné ak moom nangam na oui loolu xam naa ko moo tax ma wax ko ku mu ne entièrement d'accord parce que yàq baaxul te tuuti itam baaxul la laxwum fiha wala taasir nee ñu àjjana wax ju sew amu fa jëf ju sew amu fa wax ju sew amu fa jëf ju sew amu fa moo tax mu neex waaye fii wax ju sew daf fi am jëf ju sew daf fi am on en a assez waaye lu koy jar na defar sa nàkk rek wuti foo jëm wallaay buñ ma nee sa mbokk daara sàngam jaar na fi nee na nuyoo bàngoog na ko ñaan gi dab ma ngay dellu bitim réew damay bëgg nga xam ni borom yitte la wallaay ndeysaan sëñ Babacar boo ko ne diw nee na ko ñaan gi dab mu ni kooku de xam na àdduna wallaay ndeysaan tabarkalla ba tax na kon noonu rek lañ ko defee tabarkalla daayira bi sëriñ Babacar ko moom waaye sëriñ Moustapha la leen booleel sëriñ Moustapha benn patron la fi am mooy Pape Malick waaw Pape Malick itam tabarkalla benn taalibe la fi am mooy man pexe amul kon nag noonu lañ koy tërale wax ju sew du ci am jëf ju sew du ci am tabarkalla ndax xaju ci mukk tabarkalla yal na yàlla mottali yëpp kon nag ngeen waxal ma président noonu dégg ni ko rek maa ngi ca yoon wa du dëgg maa ngi ca yoon wa ida ma waaw ma àggale kayit gi rek maa ngi ñëw gis nga kii maa ngi ko sottee ca diiwaan boobu ma lay wax wallaay maa ngi laaj sax ndax maa ko defaroon maa ngi koy laaj ndax boobu itam ku sawaroon ci xuloo la wallaay ndeysaan إذا ما رضيت اليوم كنت كريما وإلا فكن وفق الطباع لئيما تسر بموت الأقربين من خريط بباخ بفاتو am ku ko tudd ree ngir yéene ko dee mu metti ma nag lool ndax dee phénomène la waaye
blessure physique mi ngi ci. moo tax wolof di wax ni diw gaañu na diw gaañu na du kaf des blessures physiques mi ngi ci metti na nit ñay tricher rek mais lu ko gën a metti amul parce que ki nga gën a fonk boo demee ba amatuloo ci pexe nga gas ba mu xóot suul ko kooku metti na nit ñay tricher rek mais metti na moo tax arab tudde ko halaak diw alku na waaw wolof ni diw gaañu na blessure physique bi dal di feeñ arab ni diw alku na la in halaka alxaajul mumajjadu maliku bu fekkee Maodo dafa alku wa saara dafinan ñu suul ko Maodo innahu gayru halik ndax xadaa taarikan man kaana fi lmajdi mithlahu wa ma mata maytun taarikun mithla maliki waaw ne budul ko nag biñ ko suulee bi ñu dellu see fekk nañu mu dundaat ba toog te mooy Sëriñ Babacar Si wante dee metti na ku dee ba noppi ñu suul ko xaritam dégg nga di ko jëw ma taxoon ma wax ko booba xuloo rekk la sawar léegi sawaratuma ko yi ma fi wax yëpp du xuloo تسر بموت الأقربين لأنهم كرام وتبقى أنت يتيما في اللئام تسر بموت الأقربين لأنهم كرام وتبقى في اللئام يتيما يضيق بكل منهم صدر حاسد ولست ولو غاب الولاة زعيما تزور بوادي الذل سقفا لكاهن إذا ما رأى خيرا رآه جحيما لولو جنك إن يسمعوا الخير يخفوه إن يسمعوا الخير يخفوه وإن سمعوا شرا أذاعوا وإن لم يسمعوا كذبوا nit ñoo xam ne bu ñu déggee yiw nëbb yiw bu ñu déggee fettu ay tàllal ko ba mu àgg marché bu yiw amul ay amul ñu sos lii lu ci nit man loolu kenn amu ci pexe